c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme ni mu koy defee saa su ne ku wax koor rek daal di wax ñi nga xamante ne rek ñooy defar ay ndogu di ko joxe ci mbedd mi tey ma fekk si Baye Seck mi doomu ndeyu jinge muy daal di def lu nice di joxe ay ndogu nee naa la nit ñi dañuy def social ndax am na ñoo xamante ne dañuy woor ndogu daal di leen fekk ci biti waaye am na ñoo xamante ne ñoo nekk ca biti rek yor café gu sell mburu mu sell diw ca lu kii di leen koy jox lu set sell rek di ko jox ñi nga xamante ne ñoo woor ma daal di koy rafet lu mbay yéen nag ngeen di dundee koor gi ak ni ngeen di def nii mu nekk lu nice lan nga ma ciy wax tey jàkkaar lool ak ki lay filmé rek nga daal di bés bu nekk waaw dëgg la siyaar waa Sénégal yëpp nag dëgg la Sénégal Baye Fall la sa jul ko jafee rek ngay def kenn ku nekk ñu wax li nga am dëgg la ñu def ko tey la ko mu nekk benn dëgg la lu loolu moo tax Baye Fall nag ñoo ko jiitu lu rafet la lu rafet la kon nee naa la Baye Fall ku dul Baye Fall la gën waaye ku dul yaay Fall la gën moom nag mu nekk Baye Fall taalibe Cheikh Fall nee naa leen jéem leen roy ci ñi nga xamante ne ñooy def lu baax Sénégal teraanga rek moo fi xëj ak jàmm ak salaam ak social bi nga xamante ne moom la gars yi di dund bu weeru koor ñëwee nee naa la ñu bëri ñi nga xamante ne ñooy nekk ci mbedd bi guddee wàcc ñi nga xamante ne seen liggéey day guddee pare rek ñu daal di génn ci mbedd bi rek ñii ñoo leen di jox ndogu jox leen mburu yu set te sell mburu bi nee naa la loo ci diw nii mbay gis naa la nga diw chocolat yenn saa yi nga def ci nen def omelette déggal lii viande hachée nee naa la ñuqi joxe ki ko mën rek mooy borom xol bu rafet ndax dafa metti di jël sa xaalis di ko jox nit boo amul xol bu rafet doo ko def yow nga am xol bu nice ma yàgg ak yéen fii ci Somone di gis ngeen di def lu baax kon yal na leen yàlla defal jàmm ci koor gi lépp lu ngeen ciy wut rek yàlla daal di leen koy defar sama vidéo tey fii laa ko doon defee ci chauffeur yi nekk fii ci garage yu chauffeur yi rek ñuy joxe ndogu yi kon sama gars yi gis nga nii rek lañ koy doxalee saa yu nekk rek di jox gars yi ndogu yi daal man rafetlu naa ko lool sax kon sama gars yi maa ngi leen di bége bu baax a baax kontaan naa bu baax a baax I love you so much thank you okay thank you